Yeah, what's up? AKA Crazy Daff from Richard Tall. Wow. Some of the things I'm going to do. Wow, en fait, man mangi tambalé rap en 2018 la tambalé rap quoi. Wow, commencé fi nga xamanteni ni moy Thiabakh. Wow, donc ma commencé rap en 2018 dekkone fi nga xamanteni ni moy Daara Djolof nekkone fa di jang. Donc ci la ma rap bi commencé, may commencé di inspiré ci sama idole Ngaka Belende. Ci la commencé di petit collège ci ay soundam di ci freestyle, xam nga. Sama Ngaka Belende amul ben boma ci tégal titiram té duma la ko doore bam jeex. Waxuma lak son yi nga xamanteni doon nako bu yag, ay son ay manikesh, ay son ay jaar, ay kasso, ay King Baba. Son yoy yep dama ko maîtriser won ba tay suma koy japp diko door da ngay japp né jeune bi mo bindu sound bi. Donc mom moma inspiré won quoi, mais bu ben la star ba légui dama koy déglu sama idole sama lepp la bima nek gaay bëggal ma sam bobu quoi ci fosco yi ci journée culturelle yi ci jeune année bi may dem di def ay playback. Xam nga ma fassi kon bi quoi gaay xam après ben last time mo ne pourquoi pas ma commencé di bidal sama bop di job. Xam nga ci la tenté après def ben son ñeu fi Richard Tall son bi cartonné après en fait ci la commencé la jël affaire au sérieux quoi di ci job. Ba fum tollu ni def na plus de 10 titres ci sama sound, def na plus de 10 titres. Yeah, fi mu dëkk tay man ma fu mujjé tay ma pour rap ñu ci rap yépp man ma ci gëna tuti. Ma ci mujjé té mic di rap té téwul SN ni ñu mo ñëkkon ñëpp SN ni moy lolu ñi déggato len ñi donc xam nga dem nañ xol lenen. Waaw jël lepp leng mako xamné man la quoi. Yeah, ñom ñëpp la wacce xam nga rap écriture la pour man, écriture la peut-être bo bindé li nga xamanteni ni dafa nice dafa jaar yoon peut-être bu la gaay dégglo dinañ xamné ki day fo wala fo. Amana man côté bobu nonou lama gaay xamé quoi dama ñew bind lu lour ma ñew tek xam nga gaay taxaw ñu né non boy bi mi ngi rap pourquoi pas boy bi ñu touté ni doon and ak ñun légui mi ngi rap affaire ñoy nonou man aussi ma gëm sama bop di ñew di participer ci concert yi di ñew di participer aussi ci fosco yi di am fi Richard Tall ma ñew di wone sama bop ba tay ji ni xam nga gaay ñu may contacter concert bu amé gaay ni ma contacté lo am gaay ni ma contacté ma ñew représenter sama salle fi nga xamanteni fala dekk fala judo fala magué di Thiabakh. Waaw di bëggé ñëpp les Daff. Waaw l'essentiel xam nga rek gëssu rek man mom xébuma kenn bu ci xalé bu ndaw bi sax parfois buñ togué di waxtaan peut-être amna numuy waxtané ak man mëna ci tirer ay leçon yu bëri l'essentiel moy bañ reuy té man reuyuma xalé yu ndaw yi n'importe qui mëna tok ak yow waxtaan ak yow am luma jang ci yow man dama gëm écriture son yi nga xamanteni bind na len te gënuma len mo upp fouf lima gënné dama bëgg écriture à chaque fois damay nek di bind di teglu xat yi nga xamanteni ni peut-être l'essentiel moy ñi nga xamanteni ñom nepp ñom ñoma fi jitu man mëna ñew bind li nga xamanteni ni peut-être tay day upp sen niveau quoi dina len jaaxal mu ñew enregistré def son bi gënna lour lool la ko bëggé quoi motax xalé bu ndaw bi magji pa bi mère bi kune meuna gis sa bop ci man limay way di shout out aussi ñi nga xamne ñoma fa nekkal di bëggé xam nga sama mak ma jigen sambu ak ñom momita ñom ñep ñi ngi Daara Djolof mu gene ben son bi cartonné fi Richard Tall cartonné Daara Djolof fi nga xamanteni ni peut-être fofu la doon commencer di rap étape par étape ba ñew fi son bi fekk ci mom ma ñew drop son bi mais son bi cartonné fofu mu joggé fofu dem teug fa concert mu ñëwaat fi def ben spécial bi nga xamanteni Richard Tall man rek ma ko fi def spécial tabaski ma def ko téna Thiabakh bu festel ñëpp contane ba événement bo bis ni ngi depuis bobu légui chaque année dama koy tek Thiabakh chaque tabaski dama koy tek. Waaw ak yenen conseil yi nga xamanteni ci décembre bi dama koy tek si vacances aussi dama koy tek plus festival bi encore Thiabakh tay amna jeunesse bu bari tay bu ndé ba di dem ay concert di yëkëti di dugg concert amana tay man def na sama participation tay parce que man luma gëna tax man ma téwal sama site luma don dem concert sumay ñibi ci dama fekk bob nako guma rappeur mais mang ci nek di ci job suma dama dem concert sumay ñew ñaari nit ñett nit bu ñewé ba yene site yi groupe ñoy dugg ci kon yoy man suma ñewé ba sama site ay ñaari nit ñett nit lay and ak dugg sama site ma xamné concert bi tay ñett nit wala ñent nit ñofi joggé dem Thiabakh man bis buma gëmé sama bop tay suma joggé concert sumay ñew mbolo dina ma top tay lol nonou mo don visa yalla defal na mako tay suma tege sama tank concert tay mbolo moy ñew sumay ñibi tay mbolo mo may top. Yeah,
son premier événement ma ngi guéné ben son de tek premier événement ci kon bi jour tabaski mu fess del xalé yi ñep contane mu fess del jour bobu don na li nga xamant dama ko mësa faté don na li mu neex trop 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 moment yoy nonu vraiment contane na ko bu may dogu do sawu ni aussi dem ci ay concert xam nga andak mbolo ju bari mo ñew gaay di ma nacc di ma nacc ci porte bi gaay di ma nacc ci sur scène bi wala jé do jé wala dugg ci bil do dugg xam nga après ñibi ak nene quoi jugé fofu andawat sa gaay doxat gaay la ci la bay daf jéwul daw jéwul ci concert lolu man daf moy metté à chaque fois parce que dañuy japp na peut-être ñak mën la ou bien ñak gëm sa bop la motax jéwo te man peut-être boy nak di bind di job à chaque fois nga nek ci moy lolu quoi lolu daf mom metti won trop yeah sama leta gale bo dugu telep kuna sama side papa gay normal mo ko tewal sen daf bi len beugal imam bi di ma ñaanal sama side mo wow donc lu melni initiative bu nice la donc waji sha tol ñi sen dom lañ ya ma gëna xam ñew leen ngeen japp ci combat bi xam nga parce que lu ñuy def dafa nice quoi dafa nice pour ngeen japp la leen nak li la dem leen youtube ngeen tape chaîne bi Bababe TV donc ngeen abonné appuyer la cloche de notification su ko défé ñëpp gis ci sen bop waaw lu ñuy def yombul quoi képp ngeen xamant nek na Richard Toll done jeune surtout artiste yi bo len liggéey rek di ngeen ñëw fi bo len jobé rek inshallah ñëppay ñëw ya ma gëna xam di bégué aussi équipe technique bi yépp ñi ngi leen remercier dajof one love yeah wasi mande dosi tay nak ma la carion dang may xaar pour woté germe indi le pléion et def len idi len ciobam ndax saucisson dorlo ko encaisser le doto ko dafana première communion fi bo suba domo songo yow la la de guerre ñako sobu taxna fils dang may sani xer mais flow bi dalay duggu même bo daxé goru tiar ñepp fonne ci ko ma defal ko rada terre crazy daf la boy bu ndaw yor flow mu touch fi in rob ground tek so ma dige tep fils richard tolay rebel 5 ba kérok may décédé waxal ñu nandama jéxal ak ma décédé crazy daf nu rob dama lay tul ma ndiga so ma séné ci sen da ngay kul ma ndiga fokk sen rams dama ko tul ma ndiga sa flow baxu sa test doxul ma ndiga ba may taré ci game da nga dem jangi sa rapper tapé la boy du tew ci gëwu bandi may indi rob bu bess bi boy du bojo nopi li fe nga en tejal sa bojo lateralu gembe la kan mo soñu songu may king ci gembe xana da nga compul damay rob damay crier damay bulé fokk ñom dañ leen tilier man li ma tul dañ ko fossé bari gatcha mëna dosé bi ci yow da nga osé ndax bama yow di bind tassé yaangi nalaw kon tay waru la jaxal ma ñow rom la ngelo crédit daf la mo ndiga lateralu gambi paw dañuy jël coupe kay non dinañ ko préparer coupe bi dañ koy jël coupe bi dañ koy jël yag taw baye day baxi coupe d'afrique bi avec sadio mané lepay baxi bu ibrahima sar oh yeah poser les questions c'est le moment de marquer et c'est le moment de faire chavirer Le Sénégal tout entier, Sadio Mané face à Gabaski. Et c'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent à la face de l'Afrique, à la face du monde. Les Lions de la Teranga remportent la première Coupe d'Afrique des Nations de leur histoire. Aliou Cissé a effacé la malédiction, la finale perdue.